mbokk yi salaamaaleykum cant ak ngërëm ñeel na yàlla sunu borom moom mi nu sàkk ba wàccee ñu ci àddina si ngir ñu mën ko xamee fii di ko jaamoo fii ba mën a nekk ci ay bëgg-bëggam rawatina nag mën a topp yoon bi nga xam ne yoonu mucc la te mu wàcceel ñu ko jaarale ko ci Seydina Isa Yesu Krista kon ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko wax jërëjëf bu baax a baax di leen gërëm di leen sant it yéen mbokk yi ndaxte boobu ba léegi wax dëgg fa yàlla ni ma koy waxee saa su ne yéen a ñuy teewlu yéen a ñuy déglu di ñaan rek yàlla may ñu ay nopp yuy dégg may ñu xol yuy taataante di denc kàddoom waaye may ñu it kàttanu di jëfe li nga xam ne moom la bëgg te di bàyyi li nga xam ne moom la tere. kon mbokk yi gis ngeen boobu ba léegi ñu ngi ci mbind mu sell mi di kàddug yàlla téere bu mag boobu nga xam ne ñu bëri xam nañ ko ci turu bible bi te mu ëmb ay téere yu bëri am na ay waxtaan yoo xam ne jot nañ ko fee def ak ñun ak yéen di ñaan rek mu doon njëriñu kese te ngir mu doon njëriñ ci ñun faw mu doon loo xam ni dañ koy topp faw mu doon loo xam ni dañ koy gëstu di ko nafar saa su ne ngir mën a nekk ci li nga xam ne mooy bëgg-bëgguk yàlla bu ngeen seetloo boobu ba léegi mbokk yi nag sama waxtaan yi mënuma ko tàmbali ba jeexal ko te amul koo xam ne tudd naa ko ci kooku nga xam ne dama ko ciy tudd saa su ne mooy ki waral lépp di Seydina Isa Yesu Krista sanguk sang yi di ki nga xam ni mooy yoon bi di ki nga xam ni mooy gaal gi di ki nga xam ni moo tuur deretam ngir mën ñoo musal ci sunuy bàkkaar tey dama bëggoon ci ay simili yu néew ñu mën a gëstuwaat tuuti ci ñëwam ci fii ci kaw suuf ci àddina ndaxte mbokk yi ñëw Seydina Isa Yesu Krista fii ci àddina du loo xam ni dañ ko paraxe wala loo xam ni yàlla dafa xëy benn bés rek mu ne comme jéem naa lu ne te mbir mi mënut a sotti xaaral ma jéem bii tamit xool ndax dina sotti wala du sotti déedéet yàlla ay mbiram demeewul noonu ndaxte amul lenn lu ko ump laata muy door xam na la muy def xam na mu koy defee xam na la muy jur xam na na muy mel ba fa muy jeexee kooku mooy yàlla sunu borom téere bu sell bi bu ñu ko jàngee daf ñuy wax ci lu amul benn sikki sàkk que laata àddina di sosu laata yàlla di sàkk dara xamoon na ni bu sàkkee doomu aadama dina doon ay mindeef yoo xam ni dinañu tàbbi ci bàkkaar te fayu bàkkaar boobu mooy dee te dee boobu buñ leen ci génnewul fa mu leen di yóbbu mooy safara te loolu nag yàlla bugg ko kon ñaari mbir moo amoon mbokk yi bu njëkk mooy yàlla sukkandiku ci xam-xam boobu mu am ne kon jarul ma leen di sàkk ndax su ma leen sàkkee wóor na ma ni dinañu tàbbi ci bàkkaar te bu ñu tàbbee ci bàkkaar dinañu dee te bu ñu deewee fa mu leen di yóbbu mooy safara kon jarul ma leen di sàkk wala bokk mu ne dinaa leen sàkk waaye dinaa leen xañ sañ-sañu tànnal seen bopp li baax ak li bon waaye ñaar yooyu yëpp benn gënalu ci yàlla sunu borom ndaxte bëgg nañoo sàkk bëgg-bëggam la te yàlla lu mu bëgg day jox boppam mu man ko def waaw waaye it bëgg nañoo sàkk waaye bëgguñoo taxali ak li mu def ci ñun te muy sañ-sañu tànn lu baax wala safaan ba ndaxte waxoon naa ko fi ci suñu benn waxtaan yàlla daf ñoo sàkk ci melokaanam dafa ne nañu leen sàkk ci suñu melokaan kon munul sàkk nit koo xam ni day daal di mel ni machine rek boo xam ni boo ko ne defal mu def amul benn yëg-yëg sañu ta wax waaw sañu ta wax déedéet moom déedéet yàlla dafa bëgg ñu am sañ-sañu tànn kon lan moo ca des mu wut saafara avant mu ñuy sàkk laata mu ñuy sàkk mu wut saafara mbind mu sell mi daf ñuy wax ci téere bu mel ni di ñu dippe waa Éphèse saar bu njëkk ni yàlla laata mu ñuy sàkk waxtaan na ak kàddoom waxtaan na ak Seydina Isa Yesu Krista waxtaan na ak xel mu sell mi
man dama bëgg sàkk bani aadama te bu ma leen sàkkee xam nañu ne dinañu daanu ci bàkkaar te bu ñu daanoo ci bàkkaar dañoo war a dee te bu ñu deewee dañoo war a dem safara te man dama leen bëgg a sàkk te bugguma ñu dem safara te bugguma leen xañ it sañ-sañu tànnal seen bopp li baax ak li bon. doom ji di kaddu bu sell ji di Seydina Isa Yesu Krista ne ko sàkk leen dinañu daanu naam ci safara ci bàkkaar te bàkkaar boobu dina leen yóbbee dee te bu ñu leen génnewul ci dee safara la ñu jëm waaye man dinaa leen génnee ci dee ñu ne ko naka mu ne fayu bàkkaar mooy dee kon li am solo mooy bàkkaar bi mu am ku ko fay waaw bàkkaar bi na am ku ko fay te man volontaire naa ngir fay ko baay dina ko kon baax na kon dees na leen sàkk dinañu daanu ci bàkkaar dinañu leen gunge ba àpp bi nga xam ni dina jot muy àpp boo xam ne bu jotee bani aadama ci boppam dina dem ba gisal boppam mu nangu ko wala mu bañ ko waaye dina gisal boppam ni moom tàbbi na ci teen boo xam ni munatul def lenn ba génne ci boppam munul xaar lu dul wàllu bu jóge feneen te wàllu boobu nag ci yàlla lay jóge jaarale ko ci doom ji Seydina Isa Yesu Krista looloo tax mbokk yi yàlla sàkk Adama ak Awa looloo tax mbokk yi ndegam sax bi ñu daanoo ci bàkkaar yàlla faagagalu leen ci saasi ngir mu yem fa looloo tax mu may leen ñuy jur looloo tax ñuy jur di gën di bëri bàkkaar di gën di law musiba di gën di am ci àddina si yàlla toog di muñ lu tax muy muñ ndaxam dafa fekk ni xamoon na ni jàpp na bés boo xam ni saafara si dina ñëw muy Seydina Isa Yesu Krista te bu ñu amee dégg-dégg dañuy gis ni loolu dafa teel a door ci téerewu njalbeen nga ñu koy woowee Genèse saar 3 yàlla wax naa ko fi ci sama benn waxtaan yàlla di wax ni ci soxna si dinaa génnee koo xam ni bu ñëwee mooy toj boppu jaan waaw te jaan bi nag di misaal seytaane ndaxte seytaane moo doon wax ak Hawa ca tool ba duggal ko ci tooxi duuna yi nga xam ne ca la ñu ne tey ji muy bu njëkk yàlla di wax ni kon jamono dina ñëw dina am koo xam ne dina jóge ci soxna génnee na ci Adama ku góor ci soxna si waaye kooku dina jàmmarloo ak seytaane te dina toj boppam xam nga mbindeef nag moom boo tojee bopp bi dara desatu fa muy bu njëkk yàlla di ko junj jamono di dox da ma waxaat ko fi ci sama waxtaan yàlla woo yonent yàlla Ibrahima mu ne ko dinaa la barkel dinaa la jox tur dinaa génne ci yow njaboot dinaa leen jox suuf suñu dëkk waaye xeetu àddina sépp dees na leen barkel jaarale ko ci yow maanaam dees na leen barkel jaarale ko ci koo xam ni ci sa njaboot lay bokk ci sa njaboot lay wàcc kooku mooy Seydina Isa Yesu Krista kon ñu gis ni mbir mi mu ngi gën di leer di dem jamono di dox ba yàlla jël ku mel ni yonenti yàlla Daawuda wala buur ba Daawuda ñenn ñi di ko woowee David mbind mu sell mi ni dafa doonoon mbindeef boo xam ne dafa yor xol ni ko yàlla nammee ci doomu aadama waaw xoluk Daawuda jëm ci yàlla dafa doon xol bi nga xam ni moom la yàlla bëgg ci bépp doomu aadama yàlla may Daawuda mu am xol bu ni mel yàlla bëgg ci Daawuda ñu jamono di dox ba mbind mu sell mi nañu yàlla wax ak Daawuda ne ko ci sa njaboot dinaa ci wàccee koo xam ni mooy doon buur ba abadan mooy nguur ba abadan gàngu ne bii nga toog moo ci toog ba abadan mooy doon buuru buur yi mooy doon ki nga xam ni mooy sàmm àddina si waaye ña muy sàmm mooy ñi nga xam ne dañ maa xam man yor xol boo xam ne daa niroog ba nga yor yow yonent yàlla Daawuda kooku
mooy Seydina Isa Yeesu Krista. jamono di dox mbokk yi yonente yi tàmbali di wàcc di wax ak bani Israël waaw di wàcc di wax ak bani Israël ñoom yonente yi yàlla di gën di feddali la nga xam ne moom la waxoon ci toolu Eden ba di gën di feddali la nga xam ne moom la waxoon Ibrahima di gën di feddali la nga xam ne moom la waxoon na yonent yàlla Daawuda wala buur ba Daawuda waaw mbokk yi yonent yi ñëw ku ci mel ni yonent yàlla Esayi mu wax ci wax yu am solo mu ñuy fàttali li yàlla waxoon ci toolu Eden ba mu ne jànq ji maanaam xale bi nga xam bu jigéen bi nga xam ne xamul góor duggagul ci néegu sëy xamul góor dina ëmb dina jur doom ju góor te bu ngeen ko bu juddoo na ngeen ko tuddee Emmanuel muy tekki yàlla gane si nañu waaw yonent yàlla Esayi muy tekki yàlla gane si nañu jamono di dox yonent yi di ci wax ma tànnaat ci beneen yoon yonent yàlla Michée mu dem ba wax ñu ni gox bu tudd Bethléem fa lay juddoo waaw bokk ci kuréel bi ñuy woowee Juda fa lay juddoo moom almasi bi waaw moom almasi bi kon ñu gis ni la ko dalee laata yàlla di sàkk àddina yàlla mu ngi doon wax ci mbir mi moom ak doom ji ak xel mu sell mi ñu tënk benn tëralin boo xam ne du leen tere ñu sàkk bani aadama bani aadama naam dina daanu ci bàkkaar waaye dinañ ko ci génnee kon mbokk yi waxtaan bi lan la dañu bëgg a war rek ni ñëw yonent yàlla Isa Yeesu Krista ci kaw suuf mission nekk wuute na ak mission ku mel ni yonent yàlla Musa wute naag mission ku mel ni yonent yàlla Esayi wute naag mission ku mel ni yonent yàlla Michée wute naag mission ku mel ni yonent yàlla Jérémie wute na ñooñu dañoo ñëwoon ngir xamal ñu li baax ak li bon dañoo ñëwoon pour nañu yoon bii mooy bii jëm ci yàlla yoon bii ci sankute la jëm te yàlla bëgg na ngeen tànn bi jëm ci moom ndax loolu moo leen di may ngeen dund waaye lañu seetlu mooy ne dégg nañ ko déggaat ko bés bu ne nga dégg boo taalee sa rajo nga dégg waaraatekat buy wax ni fen baaxut pourtant tey lañ gën a mën a fen ci réew bés bu ne boo taalee rajo nga dégg waaraatekat buy wax njaaloo baaxul pourtant tey la njaaloo gën a bëri ci réew mi bés bu ne boo taalee rajo nga dégg waaraatekat buy wax ni mbirum góor jigéen musiba la ci kanamu yàlla te pourtant bés bu ne nga dégg ne jàpp nañu diw wala diw lañ leen di jiiñ mooy mbirum góor jigéen kon doomu aadama bi xam na li baax ak li bon waaye daa amatul kàttanu def li baax xam nga nit koo xam ne dafa feebar mu yàgg mu tëdd ci lal ba deseetul kàttan boo ñëwee nga ne ko da ngaa war a jóg nga doxantu moom xam na ni loolu moo la war a def xam na ni jóg dox mooy li baax xam na ni jóg doxantu mooy li baax waaye amul kàttanu jóg doxantu wax bi kay loolu la waaw dañoo koo mën a tul topp yàlla ci boppam la ñu mën a tul seytaane daf ñoo noot baakaar néewal ñu doole ba ñu mel ni nit ku feebar tëdd ci kaw lal waa médecin yëpp fajkat yëpp ñëw nañu nee nañ ko da ngaa war a jóg nga doxantu ndax doxantu dafa baax ci yow moom xam na ko xam na ni baax na ci moom waaye amul kàttanu jóg ngir def ko moo tax Seydina Isa Yeesu Krista di fajkat bi gën ci fajkat yi ndaxte moom bu ñëwee doo ñëwatul ngir wax ñu da ngaa war a jóg nga doxantu déedéet dafa ñëw ngir li ñu manqué woon mu jox ñu ko kàttan bi nga xam ne moom la ñu amatul woon ngir jóg moom la ñuy roof te la ñu ñàkkloo kàttan mooy diisaayu bàkkaar yi nga xam ni bi ñu juddoo ba tey jii mooy nekk di tegu ci suñu kaw bàkkaar yi daa diis ci suñu ruu ba amatuñu kàttanu jóg dox jëm ci yoon bi nga xam ni mooy yoon bi yàlla bëgg Seydina Isa Yeesu Krista loolooy mission
moom dafa ñëw ngir teggil ñu diisaay boobu moom dafa ñëw ngir raxas ñu ba ñu set wecc dafa ñëw ba lépp loo xam ni bàkkaar la woon depuis bi ñu juddoo ba keroog ñuy dee lépp luy diisaay lépp luy bàkkaar mu faxas ko selal nu ak deretam ñu oyof toll am kàttan ñu nag jóg tegu ci yoon bi nga xam ne mooy yoon bi gën ci yoon yi te yoon boobu mooy yoon bi ñu Seydina Isa Yeesu Krista joxoñ kon mbokk yi ñu ngi gërëm di sant yàlla sunu borom di ñaan mu may ñu gën a xóotal waxtaan bu ni mel ñu gën a xóotal xam-xam bu ni mel ndaxte njëriñ kese la kon ni ma koy faral di waxee noonu laa koy waxaatee bu ci kenn am kersa ndaxte sa àllaaxira ci la tegu gëstu leen téere bu sell bii gëstu leen mbirum Seydina Isa Yeesu Krista di ngeen gis ni du yonent bu ñu yónni woon ngir mu wax li baax ak li baaxul ndaxte loolu ñi ko jiitu woon def nañu ko ba noppi dañ ko yónni ngir mu ñëw far suñuy bàkkaar dañ ko yónni ngir mu ñëw teggil coono diisaayu bàkkaar ba ñu mën a jógaat doññet mu jàpp ñu ci loxo teg ñu ci yoonu yàlla ngir mu doon suñu pexe àddina ak àllaaxira kon di ñaan rek yàlla wéy di ñu may ay nopp yuy dégg di ñaan rek yàlla wéy di ñu may xol buy tàttaan kàddoom di ko denc te mu yokk ñu kàttan ngir ñu nekk ci li mu bëgg te di bàyyi li mu tere téere mu sell mi mbind mu sell mi di ñu gindi saa su ne jërëjëf mbokk yi ba beneen yoon